Cheikh Mahamadou Bountakha ci lamignam dal biñu koré ba bis bi dëtt aljuma ji ci jëk waxna ma né man dé juma ji dama ko def liggéey Seyd Touba na lepp lu may def ci jamm yalla nak dama ko def ngir dimbi Seyd Touba ndax lo tax ñu bindi waye Touba Touba ba juma ci am addi Seyd Touba la ko julli gi may julli sa juma rek luma itel la ngir possession digi Seyd Touba waye dé agna ci jaxlé ci nit ñi ni ñi def danaka metti na ci won metti goxone aduna jiñ ci bëgg duul danaka xawna ma jaral bañ julli ji la ilaha